je pense que l'opposition bi wallaay asim liñ bëgg yëpp ñu ngi koy am parce que ñi ngi animé ñoom ñooy imposer population yi ci lan la ñuy waxtaan. Il me semble que depuis un certain temps ñoom li ñu bëgg waxtaanee lu ñu waxtaanee ci télé vendredi rek wala benn jour ci la ñun Sénégal ñëpp ci la ñuy nekk di ci débat ba vendredi ñëwaat ñu jël leneen. Dama remarqué ne ay nit yu bëri ñi ngi may envoyé ay message ak ay capture ci seen facture yi différence entre facture bi passé ak bi ci topp nga gis des factures yoo xam ne day am ay différence su 50 000 différence su 40 000 différence su 90 000 de facture man ma remarqué ni maanaam 5 000 francs bi ma doon dugal sama kër nga xam ne si bien avant koor gi li doon tàkk sama kër mooy ventilo machine à laver bi jeex na quoi mais ma sentir ne dama dugal 5 000 mu yàgg cette fois-ci te fii gazinière dafiy tàkk micro-ondes di tàkk four di tàkk machine à laver bi du noppalu ko parce que dañoo am gan bu jógee France bi foo xam ne mooy loolu moom lépp ci électricité bi la koy defee donc néegam ventilo bi kii douche am kii ba fa nekk chauffe-eau bi du fay da ko branché bàyyi noonu ma gis ne 5 000 bi cette fois-ci dafa dem ba 10 jours voire même plus parce que bien avant koor gi la woon te man 5 000 bu ñu daan dugal yenn saa daan def 4 jours yenn saa yi une semaine bu bëri une semaine la daan def moo tax ma affaire bi interpellé ma gis ne tamit ñi bëri envoyé ma ay wax leen ci courant bi ni mu wàññi ko xanaa yóbbu leen ko ngeen topp ñii di mbapp yi li ko opposition bëgg ngeen bëgg man nag vraiment sénégalais yi nag vraiment am na ñoo xam sax dañuy fan finalement yeey ñi ñuy topp naan ñu bàyyi leen ci ñii ngeen di wax te ngeen focus ci liggéey gouvernement bi ñun ñu nekk ci rek di ngal-ngale ak di leen joxe ay excuse yàlla xam na ne nag am na njëriñ nañ suñu kaw ndax courant bi mënul wàññi ko sénégalais yépp remarqué ko télé yeeg médias yi nekk ci réew mi ñoom ñëpp préfère na ci pat ñun tam ñu kon na ànd ak ñoom ci patt googu ñun dimbaliwuñu gouvernement bi dimbaliwuñu tamit sénégalais yi kon nag ku ci nekk defal ma ci commentaire yi bu fekkee ne remarqué ngeen la même chose ku ci sa bos yokk tamit ngir yàlla nga wax ñu ko nga am honnêteté wax ñu ko ñu mën a xam ndax réellement wàññi gi dafa am wala amul wala rek sedd bi la wala nangam ak i nangam parce que bu fekkee ne wàññi gi ma remarqué man lu am la ak ñi ma gis ñu jox ma seeni facture lu am la ça veut dire que même Senelec wala gouvernement waroon nañ ci communiquer wax Sénégal yi ne wàññi nañ loolu bon vraiment dina tax nit ñi gën a am yaakaar xel yi gën a dal asalaamaaleykum wa rahmatullah